ok jërëjëf waa Rési ci élément yu am solo yi nga xam ni dëgtal ngeen ñu ko te mu doonoon ay kàddu yu am solo jëm ci waajtaayu bis bi nga xam ni Serigne Khadim Mbacké Kamal mi ngi koy waajal mu nekk le 13 ak le 14 décembre bi nga xam ni moom lañu dëgmal incha allahu rabbi yàlla na ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam di waaye tamit di sant bu baax ak gërëm Serigne Ndiaga Sougou mi nga xam ni surtout suñ jiiri waa daan la te doon def reportage bu am solo boobu di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ju yaatu Serigne Khadim mu mel ni dégg nga gars yi leen wax ci wàllum cant geeg yooyu bis bi mu mel ni bis bi saa bu ñëwee rek gën a am ampleur Serigne Khadim lan mooy secret ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra ngay tàmbalee ci Cheikh Ibra mujjee ci Serigne Touba lan moo waral loolu ba pare ñu door ko ne ci leneen. ah secret boobu de du secret loolu kay lu war la Cheikh Rafal ak maam Cheikh ak Serigne Touba day lenn maam Cheikh mooy taalibe bi sëñ bi mooy sëñ bi képp koo xam ne yàlla dogal na ngay tàmbali te yàlla def moom muy royukaayu murit yi maam Cheikh Rafal royukaayu murit yi ci li xew léegi nga gis Baye Fall dafa xew nit ñi di ko comporté woon neneen nu bokkut ak ni mu ko daan dunde moom maam Cheikh ah ñun ñu war a ñëw jóg leeral nan lay ab Baye Fall di comporté woo ci set ak silvisé fonk boppam fonk liggéeyam sans beneen côté ba nga xam ne ku nekk Baye Fall da ngay jàpp ne warutoo liggéey warutoo set warutoo julli warutoo defati lu baax waaw yooyu ñun dañoo jóg ngir leeral ak Baye Fall ni mu war a leere ci nit ki fexe ba di jaamu yàlla di set fonkub sëriñam tey jaamu tey liggéey waaw ndem ñun Mbàkke leen sant te maam Cheikh moom day royukaay ci bépp taalibe boo xam ne day dund sëñ Touba war ngaa roy maam Cheikh ni doon dundee sëñ Touba ci bëgg nga xam ne amul kenn ku mos a gis maam Cheikh mooy ndigalu sëñ Touba. macha allah waaw moo tax nag ñu koy ubbee di tëjee cant Serigne Saliou di ci delloo njukkal maam Thierno mii sunu maam. macha allah xam naa point boobu dinañ ci ñëwaat mais sànq avant ñuy dem Rési am na benn point bu ñu yaboon muy donc mooy njàngalem Seexul Xaddim fi nga xam ne si jamono ji fi mu toll nii Serigne Khadim bu ñu doon jàngale si mbindum sëñ Touba lan lañ war a jàngale pour na mag ña meloon ci sëriñ bi nga xam ne ay maam Thierno Birahim mi nga xam ne moom mooy sa maam ak Cheikh Issa Diène Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñi Cheikh Manoumbe mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon te àndoon ak sëñ Touba ci ànd bu rafet nga xam ne sëriñ bi moo leen gënoo leen seen bopp ba nga xam ne bis guddi bu leen laajoon bakkan sax bis boobu yaakaar naa dina bari bakkan ak dimension bi ñu tolloon est-ce que jotul ñu indiwaat njàngale boobu ngir yoonu murit ñu mën koo gën a defaraat ñu xam ne yoon bi yoonu noobul la. njàngale moom mi ngi fi daa am ñu ko yittewut ba pare doo bëgg a dooni murit njàngale maa ngi fi mi ngi dox am na ñoo xam ne ni doxuñ ci lu dul loolu. waaw déet am na ñoo xam te ne doxuñu ci lu dul loolu waaye tamit est-ce que jotul tamit yéen ñi nga xam ne seen maam moo sañ ci yoon bi te yoonu murit du commencé am nu muy demee est-ce que jotul yéen tamit ngay jénn wax nit ñi wala ngeen jénn wax yoonu murit amul nu muy de amul nu mu demee de dafa am ci ñu mu demee ñoo xam ne ñoom bëggunoo xam li sëñ bi nekkoon lu mu doon ñoom liñ bëgg a xam mooy nu ñuy fexe ba dund ci yoon wi xam nga ñiy dund ci yoon wi ak ñiy dundal yoon wi daa bokkul. waaw léegi nag ñiy dund ci yoon bi danoo bari ndax koo ci gis mi ngi woote ak sëriñ ñooñu di woote ak sëriñ nag dóorkat yooyu nag waaw ñooñu est-ce que jotul tamit ngir ñuy sepp leen ci yoon bi wala ñu wut fu ñu leen teg dama ne ki tarbiwut jaarul ci fenn ci benn daara boo ko gisee boo laajte woon kii ban daara la jaar comme ñun ni ñu jaarle ci daara ñu jàngi alquran ba mokkal ko bind ay kaamil yaa may dégg jàngi xam-xam majalis jaar ci ay daara ñu ñuy tarbiyee di ñuy rotloo di ñu yan ay yu diis di ñu taxanloo di ñu bayloo ba tey di ñu ñëw fii ci Ndakaaru ñu jaar ci jàng xam bu baax suñuy farata xam suñuy sunna xam lépp luy ahkaamu diine ci wàllu attey diine ba pare ñëw fii ci Ndakaaru doog a woote ci li ñu sunu maam bàyyeeloon ndax li sunu maam neewoon xam nañ ko jaamu yàlla gi ak maandu gi ak gëm yàlla gi xam nañ ko ba noppi di jëfandikoo xam-xam te bañ a jëfandikoo ak daanu waaye ñi nga xam ne dañuy juddoo Ndakaaru gi yaroo fi xamoo fu ñu jógee jaaruñ ci benn tarbiye boo ñu laaroon daara juñ jaar xamuñu ko xëy suba rek gàccoo akol xëy yor ñetti nit juróomi nit lu ne ñu dugg ca loolu moo bëri ci yoon wi te loolu wax naa ko barki démb ci sama kër ca géej waaye nee naa leen loolu man dinaa ko combattre incha allahu rabbi bu nu génnee yii da nga ma dégg ci yeneen maanaam bu ñu génnee ci yii nii maanaam cant geeg yooyu waaw yooyu moo tax nga naan bu ñu génnee ci yii waaw bu ñu génnee ci yii 13 à 14 nag ma xaar ma xaar la nag ma xaar te may déglu waxuma la nga may xaar ci soma de dama déema déglu rek ci réew mi
ma lay déglu ci réew mi waaw maanaam pare nga daal sëñ Xaadim ci dama ne Bamba képp jar naa koo leeral xam ne nii xanaa su boobaa nag kon Bamba jar naa wane Bamba jar na leeral bi xanaa boobu ngay mooy Bamba jar na wane Bamba jar na leer ci képp koo xam ne yor nga fukki mbooloo te tegoo ko ci yoon tegoo ko ci ndigal di jaar ci loo xam ne wuroo caa jaar Xaadim Mbàkke jóg na ngir combattre ak yow déet yow doo dama lay leeral pour nga xam ko rek c'est waaw pour nga xam ko rek man sëñ Tuubaa damaa toog benn waaye mu ni ma sëñ Xaadim Mbàkke Kamal da leen ko seen noonu rek ci jëmee gone waaye dafa mel ne ci mag ñi toppam sëñ Tuubaa ci la bokk yoon wi dama cee cotisé wul dañ ma cee adhéré wul dama cee bokk yoon wi yoonu murit dama cee bokk maam Ceerno sëñ Tuubaa ko ñaan yàlla pour mu wàcc pour jàppale ko ci yoon wi Ceerno jur sama baay man du ma gone la ilaha illallah waaw macha allah sëñ Xaadim Kamal am na ñu mu defar ci ay soxna mbokk yi nan leen teewlu ñu xam ni ki koy jéem ak ki koy man bokkut comme ni mu ko waxee moom dafa adhéré wu ci sëñ Touba moom adhéré wut moom maam Thierno sëñ Touba da koo ñaanoon suñu borom mu wàcce ko ngir mu ànd ak moom liggéey bi mu jur sëriñ Subayru mu jur ko sëñ Xaadim am na ay ndaw ñu mu defar ci ay soxna foo leen fekk laa ilaha illallah jàng xasaayit waaye delloo njukkal Sidi Ibrahim Fall somo nan déglu soxna yooyu ñu am lenn lun ñu ñamal ci ay xasaayitu Seexul Xadim bu ko defee ñu dellu siwaat ci plateau bi soxna bismillah
gunóor yaa ngi tàmbalee ñëw de mooy ñëw incha allah macha allah tabarakallah macha allah adiyati ustu bila raddin kama tuqbila indal karim min xabila min jadiki mustaburaki macha allah soxna yi yàlla na suñu borom guddal seeni fan te may leen wér suñ Xaadim mu mel ni gis nga tuut tànk yi li ñu yëkkati ci xasaayit lii day firndeel ni kon fa sa maam nekkoon rek foofu nga teg sa tànk bi balay sa ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan te may la wér ba yéene bi nga am ci ndaw yi réew mi du ma ni sax ndakaaru ndax sa toolu maam bi ëpp na ndakaaru te yow xajoo ndakaaru li nga war a def rek xajul ndakaaru ndax war naa jàll ba bitim réew kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la kattan ba nga àggale ko ak sa sago incha allahu rabbi waaye mbokk yi ba tey duñ leen bàyyi ba tey ñu waxtaan ak Sëñ Xaadim ndax le 13 jige si na ak le 14 décembre bii di ñëw Sëñ Xaadim le 13 bi mu jël ko delloo ko njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall le 14 bi mu ciy sant yaakaaram ja waaye xaritam ba waaye soppeem ba Serigne Saliou mi nga xam ni moom moo ni jox leen man ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ña donte yelloowu ma ko sax ma barkeeloo ko waaye Sëñ Xaadim tamit daal di jël kàddug Serigne Saliou googu moom it di ci bay waaram di defar ay ndaw di jébbal Seexul Xaddiim waaye tamit di ci santaale maamam ju tedde ja muy maam Cerno Birahim ndaamal la ca daaru Sëñ Xaadim mu mel ni ak le 13 ak le 14 jot na nan nga koy waaje waaw na ma ko daan waaje rek te dolliwaat ko waajin woo xam ne day gën a dolliku ndax tey ju ne day gàccaal démb te yëfi Sëñ Tuubaa loo def daaw bu renee bu ñaan nga nangoo war nañoo gis ak dolliku man noonu laay cante macha allah waaw bu defee nag waaj bu ma waajoon daaw rek waaj bi may waaj ren a ëpp mooy ëpp bi bu daaw bi moo ëpp ni may waaje daaw ni ma waaje woon daaw waaw déet waaw Sëñ Xaadim yow bu daaw ba yéeme woon na de doy na waar de ndax géejawaay moom daa dem bu mujj gi moom kenn amatul foo teg sa tànk moom waaw de maanaam loolu des na sax ndax sëñ bi xajul ci géejawaay Sëñ Tuubaa xajul géejawaay Sëñ Tuubaa àdduna la xaj te àdduna sax xaju fi laa ilaaha illallaah waaw àdduna sax xaju fi àllaaxira sax xaju fa sëñ bi ci yàlla rek la xaj laa ilaaha illallaah macha allah waaw su ko defee rek maanaam bis bi la 13 ak la 14 ci waajtaay bi may waaj mooy waajtaay ñoo ngi ci fintoo ñoo ngi ci limi zikar yi ñoo ngi ci alquran ji ñoo ngi ci xasaayid yi ñoo ngi ci waajtaayu fexe ba bernde yee fa war a jëm waxtaan fintoo fexe ba it nit ñi yëg ko ci wàllu média bi mel noonu bu demee ba yegg ci bis ba nag le 13 bi mooy li ma defoon daaw rek mooy fexe ba def li ñuy wax maye deret incha allah rabbi bu defee daaw di defoon nga ko mu amoon solo lool macha allah waaw te loolu daa baax ndax hôpital yi dañoo soxla yooyu te nit ñi ñoo ngi tëdd ci hôpital am na ñoo xam ne nii loolu rek moo leen tee dem doxi seeni soxla kon nag loolu dimbali sama comme jullit la waaw bu defee bu la samedi bi incha allah rabbi nag ñu def journée xasaayit bi journée xasaayit bi mooy magi daaru yi ak ñooñu ñooy jóg nag ñëw incha allah ak waa tasudu ziraar bi ak waa daayira yi jaalibatu yeeg yëpp ñooy ñëw nag daal di nag duruus xasaayit yi ak jàng xasaayit yi waaw ziyaar yi bëccëg gi defaale consultation gratuite boo xam ne dañuy faj nit ñi te duñ fay dara waaw defaale it incha allah xale yu nga xam dañoo toll ci néegub góor ñu dugal leen néegub góor loolu Serigne Bàcc Fall di ko def at mu jot ànd ko Baye Ndiaye mi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu marche bi def tour boo xam ne du marche pour ñaxtu waaye marche pour wane ne murit bi Sëñ Tuubaa bëgg nii la war a mel macha allah loolu lañ jublu waaw waaye Sëñ Xaadim li nga fi bokkul lim ko muy doore sang yeeg ak dugal ñi nga xam ni danoo toll ci duggum néegum góor rek
maanaam yooyu yëpp nga fas yéene koo organiser sëñ Xaadim ci poosu boppam la koy def wala da cee am ay partenaires yu koy jàppale. sama poosu bopp day xanaa poosi taalibe yi ak sama poos ak poosi taalibe yi ndax ñoom ñooy dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm def ko man déw ma ci gouvernement déw ma ci kenn di ko laaj aide ñoo ngi may seetaan xam nañ li may wax. waaw mais est-ce que sëñ Xaadim est-ce que jotul tamit pour nga dem ci gouvernement bi ngir loolu ñu mën la cee jàppale. sëñ Tuubaa dane woon képp ku yëkkati tànkam jëme ci burub àdduna ngir sàkku ci moom dara kookee nee na amul yàlla xamu ko. la ilaha illallah. waaw man lu may def maag ñi ma koy àndal ñoo koy ànd ku ma ci fekk sama waaye du ma fëgg buntu kenn di ma dem mu may yeb de. macha allah waaw man ku dul sëñ Tuubaa du xam sama soxla. macha allah mais sëñ Xaadim ni mu popularité àdduna ñëpp xam ko xam sëñ Xaadim Mbàkke Kamal ci réew yeeg réew maanaam gox-gox yeeg gox-goxaat yi géejawaay foo tourné foo nekk sëñ Xaadim Kamal ñu indil la benn baraag gi kazalika kër Mbay Fall maanaam bari na ay gox yoo xamante ni buñ ko doon tudd du jeex te sëriñ yi nekk Ndakaaru kenn gën cee yey sëñ Xaadim Kamal ndax li mu fi defar ci ay ndaw néew na nga gis sëriñ boo xamante ni bi nga koy defar léegi sëriñ si nag li ñuy am ci gouvernement beeg yooyu est-ce que jotul tamit nga jël ci sa wàll maanaam xaritoog ñoom sax di leen wax seen bis ñuy ñëw ngir di la ci mën a jàppale. aw ma fa wàll de xam nga ab gouvernement boo fa amul wàll. wàll mooy. wàll bi yow yaa ko bëggulul sa bopp wala da ngaa wala yow yaa bëggul jëm ci ñoom wala yaa bëggul jëli ji loolu. dafa am lu ma tal leen lu dul lool rek damay bañ sama deq bi ma ciy def leen lu bokkut ak yàlla maanaam di ci def dara loo xam dana mën a gàllankoor sama roogi ba du mën a yër bunti asamaan yi. macha allah waaw ndax bu ma ci defee leneen lu ci bokku rek day feeñ ci man te li ma bëgg maa ngi koy am te jëru ko adduna li ma fi amakus néew ci at ak lu mën a doon jërul di yàq sa ngor li ñu sëñ Tuubaa defal daa gën leneen lu dul loolu. la ilaha illallah. ñoom nag ba ñu ma leen ndax la ñuy def baax na waaye man maa amul boobu suwa bugguma loolu. kon sëñ Xaadim moom bokkul ci ay affaire politique sain wala nangam sàng amoo ci ay xarit ak yooyu. ankay yu bëree bëri xaritu nit ay nit lañ def bu du politique sain nit laay xaritool maanaam koo xam ne da nga nit nga comme man ma xaritoog yow waaye la ngay def ñoruma man li may defa ma ñor. kon sëñ Xaadim benn politicien mosul ñëw ci moom ngir soxla am mbooloom rek ngir ñu war a jug man jàppale ko ndax sëriñ su bari kat da ngay gis bu élection yi di jub seeg nangam sangam ñu leen di côté waaye di jigéen ñoom di yëkkati xaalis di leen jox ngir seeni taalibe. xëy na loolu ñoom ñoo ko xam waaye man li ma xam daal en tout cas bu ma waree ànd ak nit damay ànd ak moom ci la may ànd ak moom bu ma paree ci la may ànd ak moom muy sëñ Touba pare naa ca. macha allah am naa xariti politicien nag yoo xam ne ni ñoom dañuy politique waaye ñoom xam nañ la ma leen di jàppale ñoom nit yi dëgg lañ man ku dëggul du ma ànd ak yow. macha allah politiciens yi ma ci xamante sax ay nit ñu dëggu lañ ñoo xam ne lu ñu la wax du dañ ndax politique araamul moo xala ko politique araamul système bi moo araam. macha allah système bi ñuy defee waxtu doo ko def boo amee wor yu mel noonu moo araam ak maanaam diggante doo def yooyu moo araam waaye en tant que politique moom pour jóg ngir defar sa réew dafa dagan sëriñ bi war na ko def sax waaye nag man maa am leneen loo xam ne politique gu diine lay politique mooy fexe xale bu nekk ci réer ma gindi ko yóbbu ko ci yàlla. maanaam voilà ba tey baax na mais sëñ Xaadim man su ma gisee ay comportement am ak méthode am maanaam sëñ Xaadim ni muy dundee sëñ Xaadim soxlawul luxe soxlawul ay 4x4 soxlawul ay étages yu bari ay climatiseur boo duggee néegam sax pour nga gis fa ventilateur sax problème la ay affaire u tàngaay yooyu mais tamit ci àdduna la nekk daal sëñ Xaadim moom lan la moom ci mag ñi toppoon sëñ Tuubaa xanaa da cee rocceekuwaat moom ñëwaat jamono ngir bëgg a yeesal dara wala nu mu demee noonu man sëñ Xaadim ba tax moom mu mitee noonu day rawaat daal. du ma ca mag ñi de waaye xam naa ne de mag ñi de ku ñëw de moom dana ma fi bàyyi. macha allah waaye daa en tout cas li ma la mën a xamal. mooy yooyu du dara. mën ngaa kilimu mën ngaa taalibaan la waaye man leen rek ma ñor. mooy adduna li ma fi indi ma def ko. macha allah adduna lañ nekk nga wax léegi. waaye allaaxira lañ ne. maanaam kon ndax allaaxira gi fii lañ koy liggéey. waaw. incha allah kenn du liggéey fii adduna bii fi la ñuy liggéey àllaaxira àllaaxira kenn liggéeyu fa adduna lañ liggéey àllaaxira la ngay am àllaaxira adduna nga koy liggéey kon ku fawee sa adduna jooy sa àllaaxira. macha allah ku fawee sa adduna jooy sa àllaaxira ba tey sëñ Xaadim ñu ñëwaat ci cant gi nga xam ne yaa ngi koy waajal da moo tax sëñ Xaadim taamu magu daaru yi ba bu accès rek mu tànn leen boole leen ci ñi nga xam ne ñoo yëkkati jàngum xasaayid noonu la nu mu demee noonu jàngkat yi léegi doon koo tegatul ci yoon ba tax nga dem seeti jiwaat démb wala da nga am kóllëre gi dox sa diggante ak ñoom. ñooñu borom daaru moo leen daan jàngaloo koo ca gis sa ñoom bu dul mag ñii tey seeni baay la borom daaru daan jàngaloo. maanaam maam Thierno dafa amoon kuréel gu ko daan jàng. waaw magi daaru. ñooña ngay indi wala seeni doom. ñoom ñooñu ci boppam ñoo tudd magi bayti ñoo fa nekk fi mu toll nii. ñoom laay indi ci sant gi. ndax barkeeloo ko ci borom daaru. borom daaru daa fonkoon ñooñu
di leen jox njël di leen jox lépp lu war ci ñoom macha allah te daawuñ dem fenn lu dul jàngum xasit la mooy seen yitte waaw loolu tax nag ma leen di indi Ndakaaru ngir waa Ndakaaru it barkeelu ci ñoom macha allah waaye tërbi naa ay nit ñoo xam ne ni mën nañoo mel ne ñoom ñoo xam ne ni buñ jàngee da ngay yaakaar ne sax ñoo jàng macha allah waaw waaye dañuy barkeelu ci ñoom ndax ay mag lañ tey barkeel nañ ndax borom daaru lu mu sos dafa barkeel macha allah waaw loolu tax ma leen di woo ci bis bi kon daal bis bi daal mën noo jàpp ne bu ñu xëyee daal dañuy jàng alquranul karim nekk ci berne yeeg ci yu demee noonu ba guddi gi bu ko defee ñu daal di programme bi nan lay déroulé foofu waaw bu nu defee marche ba noppi 16h ba ñëw yéen xam ngeen ko ndax yéen a koy couvrir suma moom mooy sama suma waaw loolu de xam waaw léegi maanaam bu fi yàlla dogee maanaam bu def 16h bi ba noppi marche bi ba wër tour bi Géejawaay ba pare ba ñëw nag daal di dem dalal gan ñi ñu añ ñu reer bokk daal di waaj nag dugg ci baas bi macha allah waaw dugg ci baas bu ñu duggee ci baas bi nag jàngkat yi Cheikh Diom Baye ñoom Khadim Kebe ñoom ak sa ak ñeneen ñi nga xam ne ay jàngkat lañ te ñëpp xam nañ ci yoonu murit danañ fa ñëw ak Moussa Kalamu laa yu mel noonu ak samay jàngkati bopp ñoo xam ne ñoo ma yëkkatil ndax kër gu nekk am na ay jàngkat ñoom Ahmed Diatta Kamal ak ñoom Issa Fall ak ñoom ñi nga xam ne ay yëkkatikat lañ dañ fay jàng ak sama kuréelu soxna yi nga xam ne waa Jaalibatu fédération bi nga xam ne ñoom ñëpp Jazbul Murid ak Jaalibatu waruwaay ak soxna bëgg Fallu me jiite ko ak waa fii Tuhfatu Mubdariin ak waa Kër Mbay Fall ñoo koy ànd def ko fédération bu mag jàng ko wane ne ñii leen récupéré defar leen waaw wane sa bopp wàññiwu dara waaw wane sa bopp ci ñi nga war a wane ci lu baax wàññiwu dara ndax bu nit ñëpp ñëwee nga wane ñii ne leen ñii laa defar loolu wàññiwu dara loolu tax bis ba noonu lañ koy defee incha allah ba fajar nag sëñ bi jël discours ñaanal ñëpp ba déwén incha allah macha allah xam naa am naa benn question rek su moo xam naa ni sax heure bi jeex na waaye da nga ma koy jéggal rek ndax dafa am ñu ma ci sonal trop ñu ni sëñ Xaadim Mbàkke bu cant gi demee ba mu dugg ci baas wala fajar gi day mel ni beneen sëñ Xaadim daal la ñuy gis bu bokkut ak sëñ Xaadim ma nga xam ni moom lañ bàyyi woon ca kër ga avant ñuy dugg ci baas bi loolu lan la luy ñëw ci yow la wala boo diggante boobu da ngay yëg ni sëñ Tuubaa daa solo ci sa jëmm ji ndax dañuy gis sëñ Xaadim day changé moom complètement moom beneen sëñ Xaadim ngay xam bu jàllee nag mu door a changé waat lan la sëñ Tuubaa mooy ñëw ci wala nu mu demee noonu loolu moom du ma ci wax waaw loolu tawfeex la nga ci gis rek looloo ci am kon alhamdulilah kon mbokk yi ñoo ko déggandoo kon mbir maa ngi noonu kon la 13 ak la 14 incha allahu rabbi fële ca Géejawaay amokat incha allahu rabbi jox nañ fa ñëpp rendez-vous yàlla nañ ko teewe xam naa daal en tout cas waaw ren moom dana yéeme goo xam ne incha allah bu gën a yéeme daaw ba képp koo xam ne ni teewe nga ko bu soobee yàlla aaju joo fa indi suñu borom dana ko faj macha allah incha allah kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo kon sëñ Xaadim yow sa kàddu yu mujj yi ngay tàggatoo yi ak te di profité waal di wax mboolem taalibe yi nga xam maa ngi seen jëwrin ren damaa digle la ma digle woon daaw ci baas bi ñun ñëpp nañ fa toog ñun ñëpp nañu dugg ci baas bi mag ak ndaw ñëpp nañ dugg ci baas bi te nañ sol lu weex takk ay der incha allah rabbi la ma leen ca wax nag xam du waxi micro du waxi télé waaye dégg nañ la ma wax te loola ku ko xool da nga ko gis bëgg naa nag ñëpp waaj ko dugg ca baas ba incha allah rabbi di sant waa Somo TV sant Cheikh Somo moom sama waay la ak surtout sëñ Jili waa daan sugu bi sëñ Njaga nga xam ne sama xarit la moom dafa maa bëgg wallaay ndeysaan yow Njaga yow Diop Fall di la nuyu di la ziar ndax li yàgg na yàlla na yàgg di sant doomam ji di sant soxna su baax si soxna caat di sant mbooleem waa Somo yëpp ndax man ci laa bokk sa xarit ba Kiya soxna Kiya moom xam naa ne tabarakallah macha allah kay waaw moom mi ngi noonu daal maa ngi sant mbooleem waa télé ba yëpp waa Somo TV wala ma leen waxoon rek man ak yéen moom bu soobee yàlla ñoom dañ ànd ba faaw rek incha allah waaw yal na yàlla def jàmm ci réew mi defal ko mbooleem ñi jiite réew mi ñëpp nag waaw kay jërë ngeen jëf amiin acca kon mbokk yi ñoo ko déggandoo dégg ngeen sëñ Xaadim Mbàkke Kamal li nga xam ni faram-fàcce nañ ko ci waxtaan mu andil ñu ko ci Seexul Xaadim indil ñu ko ci Maam Thierno indi waayet ko tamit ci taxawaayu taalibe ci sëriñam waaye tamit indi taxawaayu sëriñ ni mu war a mel ci taalibeem dégg ngeen cant gi nga xam ni mi ngi koy dëgmal di ko waaj a amal muy le 13 ak le 14 le 13 bi mu jox ko Cheikh Ibra le 14 bi mu jox ko Serigne Saliou ak Maam Thierno Birahim mi nga xam ni moom mee ñu way juram muy Serigne Zoubayrou kon mbokk yi mi ngi noonu bis baa ngoog le 13 ak le 14 ak Géejawaay amokat ñu ngi fay woo ñëpp boo ko kenn raté ak Somo TV incha allahu rabbi ñoo leen fay teewal ñoo leen di jox li nga xam ni moo fay am incha allahu rabbi kon mbokk yi ñi ngi tuub tey jéggalu di sant bu baax tey gërëm ñi nga xam ni ñoo nekk ci bitim réew tey safoo télévision bi nga xam ni moom mooy Somo TV di nu bàyyi xel rawatina di commentaire rawatina di abonné tamit loolu sëriñ bi daa waxoon na ko
képp koo xamante ni taalibe bi sëñ Xaadim Mbàkke ci abonné kay kenn xamul nu mu toll. ah abonné nan abonné danoo bëgg nag ñu abonnement yi gën a yokk ndax télé bi télé sëriñ bi la te incha allahu rabbi am na lu ñu fay waajal loo xamante ni ku abonné wut doo xam lu muy sax kon mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje ngeen àndoon ak seen mbokk seen xarit Seydina Alioune Diop ñu gën koo xam ci Diop Fall waaye may sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci caméra yi Pape Sarr moo nekkoon ci caméra bële Soxna Thiat moo nekk ci caméra bi ma jàkkaarloo Cheikh Somo mi nga xam ni moom mooy directeur télé bi moo nekkoon ci beneen caméra bi di nuyu bu baax équipe Somo TV bi ñëpp di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex Serigne Ndiaga Sougou moom mu demoon aussi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waa axiru daxawaan na alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin kon Serigne bi bu ko defee mën nga noo defal ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu